Jaga
Modou Xaragne des arènes co-présentation co-production bi Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye vous avez la parole. Donc Luc Nicolaï intro avec Luc Nicolaï lañu xam mbokki amateur yi Modou Gaye jeex na aja jeex na léegi nag Papa Moustapha Gueye Modou Gaye macha allah nit ku baax directeur des impôts et domaines yàlla la yàlla defal ci Modou Gaye président AS Pikine bëgg Pikine jox ko Pikine respecté Pikine waaye Papa Moustapha Gueye bisu ci ci bëgg doon yàlla la yàlla defal jàmm jeex na defal Modou Lo sur place léegi s'il vous plaît dama ne yéen a ngi bëre léegi nag ay Diama Baldé ah kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee di ñaan yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm ñëpp si jàmm. copain